waaw bismillah li nga laaj bu am solo la. xam yàlla moom naka jekk yonent yi dañ ko daan nañ ko xamal seen ay saaba mboolem yonent bu ñëw dangay am ilmu laduniya, dangay am wilaaya, dangay am tam sharia mboolem yonent yi. te yàlla daf ne inda diin inda laahil islam, benn islam moo am. te nga gis ne yonent yi jiitu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoom bi ñu ñëwee ci tawhid ñoom ci tawhid lañu woote. ci tawhid lañu woote maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote na fukki at ak ñett yoo xamante ne da doon samp tawhid di xamal nit ñi yàlla di leen àggale sóobu leen ci jikko yi nga xamante ne nii mooy xul-xul xasana nga xam ne ni mu yar daf leen di yar parce que moom ni muy yaree nit ki dana yar ba nga àgg ci yàlla ba am ngërëmam nga xam ne dafa dem ba ci biir ñu door a maanaam tasawuf ñu daal koy ma utal tur mais yonent bi lu mu doon def ci jaam ñi ci saaba yi loolu mu tasawuf la woon maanaam bu nit ki dee ut sëriñ cheikh li tax mu ut war ko ut maanaam pour mu àggale ko ci yàlla moo tax ndax sëriñ bi nga xamante ne ni dafa lay jàngal nga xam ne moo lay jàngal sa diine masalan ni ngay jullee ni ngay jàppoo ni ngay sangoo farata nangam bu doon ne rek doyoon na kon kenn du ut sëriñ di ci jébbalu sëriñ bi nga xamante ne ni tey nit ki jébbal na ci moom da tax mu jébbal ko boppam aslamtu nafsi lillahi rabbal alamin lay doon jébbalu ngir mu xamoon ko yàlla nga xam ne mbooleem nitu yàlla fu yàlla mës a feeñal jamono loolu nga làmboo woon moom la ñoo xam-xamu maarifatu billah mbooleem yàlla nitu mbooleem yàlla mbooleem nit ku mës a feeñal loolu la daan jox secret boobu moom la ilmu laduniya nga xam ne yonent yàlla Musaa bi mu demee ba naw xam-xamam ndax xam-xam bëri gu mu bëri suñu borom da ko joxoon yonent yàlla Xudar ne ko demal ci moom boo demee làmboo na loo xam ne xamoo ko léegi suñu jaar ñoom ñaar diggante boobu la mu doon ut ci moom loolu mooy ilmu laduniya loolu la sëriñ di def ci taalibe bu jëkk koo xam day laxas gàddaay ay mbokkam dem jaayante ji di soli sagar wala di fanaan sax ci mbedd def siyaaxa dañuy wax siyaaxa comme dañuy wax ne yonentu yàlla Iisaa wër bi mu doon wër noonu di wër di waare loolu siyaaxa la dana taxawee tam tafakur maanaam bu dee ci tartibu maxaamaat yi wër boobu noonu day taxawee taxawaayu tafakur xalaat yàlla. léegi nga gis ne sëriñ bu fekkee ne am nag taalibe daf koy sóob da koy defal sulóog léegi bu ko sóobee léegi da koy jox ay askar yoo xam ne da koy def bu ko defee nag léegi bu commencé def askar yi léegi day am loo xamante ne day tàkk ci moom la barx bu ko defee bu tàkkee ci xolam da koy jox himma moo koy jox nag mooy tax mu mën a yëg ci maqaama yi mooy tax mu mën a jaar ci jaaruwaay bi jaar ci tawbatu jaar ci zuxdu faqru tawakulu jaar ci rida jaar ci mahabba bu ko defee day jaar ci jaaruwaay yooyu ba ni muy
rombee maqaamaat yépp, ndax maqaama yi bëri na zikru ci la bokk, tafakur ci la bokk, taamul ci la bokk. yaa ngi dégg wax ji. bu ko defee léegi bu jaaree si jaaruwaay yooyu ba daal di dugg nag ci xaal yi maxaba moo ci jiitu, maxaba shawxu moo ci topp, shawxu unsu xayaa iktisaal, ba ni fannaaw di ñëwee baqa tamkin. yaa ngi dégg wax ji. yooyu yëpp ay xaal la, mooy maanaam bu jaaree ci yee ba pare la muy def ci moom après taqawala ci la bokk. xam nga taqawala fanna baqa tamkin xurbu nihmal abdu ridwanullahi alayhi, yooyu yëpp ci la bokk. bu defee bu demee ba pekk maqaamaat yi ba pekk xaal yi ba nga xam ne jikko yooyu dem na ba ganesi ko, ba xam ne maanaam dem na ba am mu shahada, am mu kaashfa, léegi nag dana jóge ci xaal boobu tam. léegi nag ci la ko suñu borom bi ci la pays suñu borom du béggee ci moom ba xam ne léegi moom bu duggee foofu léegi day melokaanu am salaahiya, nga xam ne boo ko ne jàkk rek xam ne kii ak ki fi nekkoon wute nañ. xam ne day nekk beneen jëmm joo xamante ne nag léegi moom xolam set na sell na, am na basira, dootul bokkaale boroomam, am na ngërëmal boroomam. ndax foofu bu nit ki egsee bu ko defee day mel ni comme koo xamante ne xam nga dafa am lu ñuy wax pesanteur terrestre, am lu ñuy wax am lu ñuy wax pesanteur terrestre, xam na am lu ñuy wax attraction céleste. bu dee pesanteur terrestre mooy ki nga xam ne bakkanam al amaatu bi suu da koy digal maanaam lu bon, da koy woo ci ak suufe, maanaam da koy moyloo yàlla, da koy bëggaloo noflaay, da koy kerloo, da koy tayelloo, da koy xalaat yu bon. loolu mooy amaatu bi suu kooku maanaam loolu mooy attraction céleste, loolu mooy pesanteur céleste. bu ko defee da koy xëcc ci ak suufe, ndax nit bu demee bay àgg ci mën a sëy ak mala, wala góor di sëy ak góor. yaa ngi di wax ji. wala dem ba àgg ci di masturbé wu, wala dem ba àgg ci di naan bay tërëf, di taxawal ci mbedd yi. yooyu yëpp nafsu amaatu bi suu moo koy dëggal nit. bu ko defee léegi nit ki faw mu xeex ak bakkan boobu, nga xam ne léegi nafsul lawaama mooy ñëw, après nafsul lawaama nafsul munhimu, après nafsul munhimu nafsul raadiya ñëw, après nafsul mardiya. xam nga ay bakkan la yoo xamante ne benn bu si nekk boo jógee ci bakkan, boo demee ba am jikko bi bakkan bi dee, beneen bakkan judduwaat. ba ni ngay demee ba am perfectionnement bu sell ba xam ne léegi yow yaa ngi dundu asamaan. parce que bu ñuy wax soufisme mooy dundu asamaan, mooy dundu ruux, mooy dund boo xam ne yow léegi spiritualité ngay dund. parce que soufisme ni ñu koy tekkee ci baatu français mooy mysticisme musulman. bu ko defee léegi attraction céleste boobu moo lay xëcc, ndax léegi am nga jës bu léegi nekk nga majzub, ndax ki jëm ci yàlla fu mu jaar ci nekk majzub. am na ñu judduwaale nekk maanaam ñu judduwaale loolu, dañuy judd rek xam ne ñoom nii dañoo war a xam yàlla. lu ñu koy xamee mooy da ngay yëg ne yow da ngay am looy manqué ci yow, lu lay manqué, nga xam ne mën ngaa jàng xasaayit ba sonn waaye da ngay yëg ne ba léegi li nga bëgg du lii.
mën ngaa tudd yàlla ba sonn waaye da nga yëg ne ba léegi am na lu la manqué fekk sixième sens boobu mooy yëwagul ci yow, mooy dundu góox gi. bu ko defee foofu nga daje koo xamante ne ni moom moo lay jës bu wala boo amee jës bu moom moo lay wan yoon wi ngay jaar bu mën a àgg ci dëkk ba. te nag dëkk boobu wala si na jaadoo fi na la ndax di nax mu subu la naa képp ku jaar ci aw yoon du ut yàlla boo wàccul da nga àgg. nga xam ne képp kuy topp sëriñ di jël sa àddee di ko jox di ko raamal suñu wootee suñu la woowee nga nuyoo santam lii nga ko toppee xam yàlla ndax ñëpp ay jaamu yàlla ñëpp aadama ak awa mooy seen cosaan. kon bu nit dee gën moroomam comme di ko raamal wala di ko sukkal wala di ko jox addiyaam du rek danga maa neex wala dama la koy jox parce que da nga am sa sant nangam. ndax sax maanaam fi ne nii chaque jour nga gis maanaam sëriñ bu bees koo xam ne yàlla def ci moom lu bees tax da koy may gu bees tax. fi ne nii yàlla moom fu ñu wàcc mbiram yuxriju mina zulumaat ilaa nuur wa yuxriju mina nuur ilaa zulumaat yàlla day jël lëndëm def ci leer day def fekk dara nekkul mu def fa mu denc fa yëfam kenn mun ci dara. yàlla buy may nit du tàggu kenn te fa mu nekk bay mayam yooyu kenn fekku fa buy may nit ki xanaa mu seet loo ko yonent bi saa salaam mais lu ko may kenn ko koy seede. ndax am na foo xam ne kenn fekku fa moom yàlla ndax bi mu naan kun kenn maanaam bi mu naan kun boobu dara amul. te xam yàlla maanaam fi ne yàlla amul mbokk yàlla xarit la am jaam bi xamante ne moo ngi def ay effort di góorgóorlu pour jubóog pour jubóog moom te jubóog gi jëfee ndigal bàyyi tere ci la ni kiy jaar ba àgg ci loolu. mais yàlla amul kenn ku mu mbokkoo yàlla bokkut ak kenn dara moom yàlla la ñëpp ay jaamam lañ moom kunam la yor ci lay amalee. kenn du jege yàlla tam ba nekk mbokk yàlla wala maanaam fannaa tam bi zaati amul jeex ci jëmmi yàlla fannaa bi sifatil mardi mu am jeex ci li mu gërëm ndax yàlla du maanaam yàlla du koor du matière du am yàlla du ruu du jëmm yàlla du ruu du jëmm moom moo sàkk ruu yi sàkk jëmm yi sàkk malaayka yi sàkk jinne yi sàkk garab yi sàkk ñax yi sàkk lépp sàkk montagne yi sàkk njanaaw yi njaa àll yi lépp moo ko sàkk. moo tax bu nit ki dee xam yàlla mu ngi koy jaaree ci li mu bind ndax yàlla lépp lu nit ki bind maanaam nit ki rek tey bu bindee da ci def markam empreinte am kenn ku ci nekk yàlla lu mu la bindee yow nga ko bindee woo sa morom yàlla fi mu ne lépp lu mu def na ci markam ba defee maanaam moo tax ci loolu ngay jaar ba xam suñu borom waaw kenn mënut a xam lu mu gisul maanaam li ngay xam parce que bu ñu nee mu kaashifa kashfu ki ko am fatxul akbar kooku dana jàkkaarloog jëmmi suñu borom ji yaqasatan ndax lenn am yàlla bi mu ne alastu bi rabbukum ruux yëpp na xaaloo balla boobu la ruux xamee woon boromam maanaam ruux ku xamoon yàlla la ku yàlla bindee wàcce ko ci suuf ci la perdre mboolem valeur yi mu amoon xam-xam bi mu amoon xam yàlla gi mu denc moom maanaam sell gi denc moom léegi nag mu daal di gane ci dëkk boo xamante ne nii la ñuy làkk xamu ko muy daaru duniyaa mais ni comme ku jóge Chine ñu maanaam assommé la nga yewwoo ci Dakar nga yeewu ñu ne la salaamualeykum na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm fekk moom ay chinois la déggoon moo tax maanaam la mu xamoon démb bi mu ñëwee da ko réer
waaye mu ngi koy jaare maanaam mën na amaat loolu ci zikrullahi fàttaliku yàlla ndax bu ñu wax fàttaliku tudd yàlla xam moo ne fàttaliku yàlla loolu lay teg la nga fàtte woon moo tax képp ku fàtte maanaam képp ku bëgg a xam yàlla foofu nga koy jaaree gannaaw ba nga amee ndigal tudd yàlla donc ci ngay jaar ba àgg ci yàlla. On n'est pas musulman, on devient musulman. waaye nit ki ba mu juddoo rek moom man damay wax contraire bi, on est musulman mais on devient pas musulman. waaw on est maanaam du contraire sax, mais on est musulman parce que ku judd da nga judd ci fitra, da nga judd ndax boo juddoo sax leen maanaam amoo bàkkaar, di nga juddoo amoo bàkkaar. képp ku judd rek jullit nga, après ñi lay def yéefar wala majjoos wala leneen ak leneen ak leneen, mais képp ku judd rek jullit nga, ku judd ci fitra nga judd, ndax bi nga juddoo mooy yàlla ci lenn. ndax jullit bi tey bu fekkee ne tey lu ko yàlla digalee mu jëfee noonu du nekk kuy mooy yàlla, ndax yàlla ko tere. te nit ki bu mu juddoo amul benn bàkkaar, kon ku judd jullit nga. après nag say waajur ñoo lay def la nga doon, wala nga ñoom ñu yar la nga pare wàcc yoon nekk leneen, mais képp ku judd rek jullit nga. dangay sax jullit bu juddoo dañ koy noddal ci nopp droite bi, li amal ko ci nopp gauche bi, kon boobu la commencé di julli. parce que nodd moom fu ñu ko waxee nodd nañ li amal la kay, kon boobu mu commencé di julli gan julli nag. waa di wax yal na yàlla may ñu kooru jàmm, koor gi lépp suñu jàmm yàlla nangu ko. koor weer wu barkeel la, weer wu màgg, weer wu njariñ, weer boo xamante ne ni dañuy ful yu baax yi. maanaam bu doon ne tey weer wu dul koor li nga si jaamu boo ko jaamoo ci koor di nga am junni ba, kon képp ko xam ne mën na ko rek na ko jéem di ko def, yàlla santaane jàmbur ko woyofal. waaleykum salaam wa rahmatullah.